gën a xaare tey ci waaw tabarakallah ñu ngi koy ndokkeelaat bu baax a baax li mu wax yomb naa dégg yomb naa comprendre c'est-à-dire que léeg-léeg wax ji li la ci xaw a jaaxal boo xalaatee tuuti rek da ngay ñëw ndax bi mu waxee tukki tudd ak nooy mën a tukki yow jaaxle nga waaw ba ne kii fowi wala kii defi nangam waa contexte bi mu wax dëgg la kii tukki dafay tukki léegi nag koor gi wàcc na ko ñàkk a wàcc loolu tukki bi la engagé la ko tax a tukki nag loolu beneen àtte la digganteem ak boroomam boobu jotewul dara ak tukki gi doguma la sax pour ma gën a kii Nigéria gii mën naa leen ko génne léegi ci internet bi boo demee li ëpp ci jumaa yi ci Lagos ñëpp ay Yoruba lañ di nga ñëw bu ñu nodd dañuy toog teg seen whisky bu ñu ne alaa rek whisky bi dem na. Nigéria waaw dama koy wax pour nit ñi xam rek. waaw alaa kulli xaal léegi nag pour nit ñi xam la naan la dogloowuma kenn sàngara waaye damay wax rek ne loolu am na. waaw léegi nag loola c'est-à-dire que su amee am na contexte bu war ca loola. léegi nag mooy li mu wax kii tukki su dee teggil nañ ko koor teggi koor gi yoonu tukki beeg ko may léegi nag la mu doxi ca tukki ba loola beneen atte lay doon ci moom. ndax mooy li daloon saxaaba yi ca gàddaay ga. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jot na ndigalu gàddaay jóge Makka dem Madina. am na ñoo xam ne li leen taxoon a gàddaay. mooy dañu am ay soxna yoo xam ne bëgg nañ leen. te soxna yi ànd nañu ak yonent bi dem. ñu ne ñun bu ñu desee Makka danañu perte soxna yooya. kon nañu ànd ci gàddaay gi dem gàddaay ji. yonent bi daal ne nag nañu yëg ne innamal a'malu binniyaat ku ne sa jëf lay lal yéene ba ca la la yàlla di fay. daal ne fa man kaana hijratuhu lillahi wa rasuli koo xam ne gàddaay ga la taxoon a jóg yàlla ak yonent bi moo ko waraloon. boo demee fekk fa yàlla ak yonent bi mu fay la. keneen koo xam ne nag soxna wala dara looy wut ci àdduna moo la taxoon a jóg boo demee it loola dong nga cee amee. kon léegi loolu yomb naa sax loolu sax. waaw asib bi du noonu. bismillah kon nan la. déedéet. bismillah noonu la. yonent bi dafa nekk Medina. fukki at. bi mu toogee ba am ñetti at ñeenti at juróomi at. ñu dégg ne saxaaba bu fi jógee dem. àndul ak jabaram. mu seet ci saxaaba yi ko am ñaari jabar ñetti jabar mu oola. ne ko won ko sa jabar yi. ku ko ci gënal. nga fase ko mu takk ko. ñaari tool nga am jox ko benn bi. fukki na nga am jox ko juróom yi. ñuy dem nag ba nit ñi di ñëw afwaajan ak doole. ñuy ñëw wax ko yonent bi nag ñuy ñëw yëpp taxalee nañu. jabar ju rafet ak ki tool ak alal moo leen tax a jóg. ci loolu la waxee ne koo xam ne yàlla ak yonent moo ko tax a jóg yàlla yonent bi la fiy fekk. waaw koo xam ne nag jabar ju mu takk ak alal ju mu am la loolu rek la fiy fekk. voilà loolu foofu la génnoo li ma wax foofu la contexte bi. waaw génnoo li ma wax. li ma wax rek nga indi génn naa baal ma defal naa waaw baal ma papa. xam nga comme dañ maa jox. waaw ma wax déedéet du question lañ laa joxuñ la. defal naa rek papa affaire bi defal naa rek. waaw déedéet xam nga man damaa bëgg. bugguma ngay wax. may déedéet man loolu ba ñu ma ko ndax yàlla. waaw déedéet man man yàlla werante na ba werante ak Abu Lahab defal naa man loolu ba ñu ma ko. waaw déedéet man maa bëggul loolu. yow même boo ko bañul bëggul may ma tuuti rek man dama bëgg ci biir débat bi ñu bañ a jël hadiisu guy gi jox def ko hadiisu Dakar ga. jëlee gu ma hadiisu guy gi joole ko Dakar ga continuer la maa ngi lay dégg. waaw kay noonu moo may gënal parce que bëgguma ñu werante. ndax xam nga xam-xam. téere yi dañ ko bind. ku ne di liir ku ne di jàng. mën na am tiire te liir na téereem. xam nga dafa bokk ci xam-xam. du question loo wax rek mooy li wér lu keneen wax wérut. kenn du dàqee noonu xam-xam. man mën naa wax mu ne ma xaj na foo noonu nga gisee waaye man nii laa gisee waaye li nga. du gisin waaw c'est une question de retour au texte originel. on ne peut pas prendre un texte sur les origines et l'appliquer au monde animal. Le texte vise une chose, c'est comme un décret. Le point de vue, c'est comment on l'a compris. ni ma ko déggee mooy gannaaw bi ñu ko déggee ni nga ko déggee mais lii yow da ngaa ni nga waxee en tout cas sama dégg bu bon na ma ko déggee mooy léegi ay góor ngi fi yoo xam ne seen i jabar dañoo gàddaay bàyyi leen fi ñoom ñu bëgg leen a fekk du foofu. papa kii expliqué wul origine bi nga expliqué. wax dëgg ak yàlla kii dama wax rek waxul origine bi. waxuma dafa ne
dafay expliquer bi gars yi bi yonent bi di jógee. ma joxe misaal. ci tukki bi mu doon wax c'est-à-dire que il faut que waaw kay. c'est-à-dire que loon ci origine. xam nga soo gisee li tax bi tey ma wax li nga dégg man nag li ma dégg te su fekkee ne dañoo retourné woon tuuti da nga ko gis mooy ba yonent bi gàddaayee ne léegi gàddaay jot na am ñoo xam ne seeni jabar dañoo gàddaay loolu waaw fi mu toll nii kay yow rek laay déglu man kay du ma wax. te fekk loolu nga wax. fekk loolu nga wax man ci laa dégg bu dee waxoo loolu. ba tey nit ñëppay juum naa continuer. déedéet loolu sax lay expliquer mais ñëwul ci origine mais li nga wax nii moom lay expliquer dafay expliquer ne xew-xew boobu amoon na muy expliquer ne am na ñoo xam ne ba ñuy dem lii moo leen taxoon a jóg yow nag da nga ñëw nga leeralal ñu wax ñu origine bi moom demutoon ci origine bi. moom circonstance ba la doon expliquer. d'accord bi tey waaw léegi bàyyi ko ki sant bi tey nga santale ko Ndiaye. j'ai un problème. waaw d'accord. j'ai pas un problème avec le prénom. mais j'ai un problème avec le nom. quand le nom a changé de personne. d'accord léegi Mohamed continuer. ok bismillah. ok maa ngi jégalu. ndax sax nga jàngee ci. papa waaw d'accord su fekkee man jàng naa la jàngul boo jàngee ci man jël nga njàng ma. waaye soo may jàngal mais Mohamed xaaral est-ce que tey jii diine ji Mohamed may ma ñu doog a ñëw campé waat. est-ce que du divergence boobu. ci la nit ki di sukkandiku pour jàngee si. non y' a pas de divergence. Il y a pas de divergence. Il y a une mauvaise interprétation de bonne ou de mauvaise foi. Ah bon? Parce que y a une chose qui porte. boo xam ne gën na yaatu sax jabar. dem na bi ci alal am na yoo xam ne amuñu woon dara bi ñëwee ñu boole benn milliardaire mu xaajoo ñoom alal am na yoo xam ne ay fas la ay mbaam ay gëléem ay gàncax ay tàndarma ay leneen. même sax ay jigéen yoo xam ne moomeef lañ ñu jox leen ko ñu jabaru ci ba pare jaay ci am ci xaalis c'est beaucoup plus large que ça. ñu reproché yonent bi ne ko ñi ñëw gëmuñ la gëmuñ yàlla te texte ci contexte boobu ci la hadis bi ñëw gëmuñ la gëmuñ yàlla jabar yi ñu jëriñoo lañ bëgg ak alal. du li mooy li ma wax man. waaw li nga wax nii mooy li ma wax. kon nag. waaw de moo tax nag papa noo sant Njaay laa sant. kon nag Njaay continuer. waaw kon nag Njaay. waaw kay lii ma ne dama ne xoolal. yow Njaay jaata Njaay. jërëjëf merci beaucoup Abdallah jërëjëf. c'est-à-dire que dama duggul woon ci contexte gàddaay ak nangam. dafa am lu ma doon expliquer rek jaar wax loolu. mooy tukki bi mu doon wax parce que li ma ci doon bañ. mooy kii xelam commencé woon na jaxasoo. ci ki jóg di tukki tey def safaan. ba pare boole ci koor nan lay dundee loolu. kii loolu moo nekkoon problème moo tax ma ne ko bul jaawale contexte dem tukki bi ak koor gi. ak la muy defi ca tukki ba. xam nga am na ku jël fii vol dem Makka aji. am ku jël vol fii même instant bi muy dem Makka. te aj taxu koo jóg. te ñu daje Makka. kon bokkuñu lu leen tax a dox. foofu laa doon waxee. beneen bi ci des mooy lim ma laaj baatu rahmaan ak rahim. mu ngi ci yërmande yàlla ji. dëgg la dugg nañ ci weeru koor te fukki fan yi mooy fukki fani rahma yi nga xam ne yërmande am na ci. donc yàlla yërmandeem soo ko dee natt foo ko natt weesu na ko ci yërmande borom bi subhaanahu wa taala waaye teewul tamit am na lu mu réservé tam loo xam ne léeg-léeg dina ko rëdd. lu yërmandeem bari it dana wax ne fii kat nañu fi yam ndax buñ ko jéggee mbugal mën na caa tege. loolu nag du kiy wax moo am problème mu wax ji xaj na waaye peut-être dafay jàngale loo xam ne léeg-léeg njàngalin mi bu tombeek aaya bu yonent bi wax te mu wax luy tëkku mën naa tombeek ñu dégg ca tëkku ga waaye du yéeneem moom. du moom moo yéene nit ñi duna yi wala nangam waaye yàlla. mooy waxee noonu léeg-léeg mu indi yërmandeem wax ak ñoom ba nit ñi seen xel dal waaye léeg-léeg mu xupp leen tam xamal leen ne amee naa mbugal moo xam ne ku wàcc samay yoon it man lii mën na la caa fekk kon yërmande yàlla yaatu na yàlla moom bañ na ko ba baatu rahmaan ak rahimam boobu nga xam ne ci la yërmande bi ma déggee dama dégg sama benn magu daara mu ma koy firil mu ne boo bëggee noppalu ci yërmande yàlla ak ñeewante gi mu am ci jaam xool ko ci xale bi nga xam ne dafay jàng nekk ci jardin wala mu nekk ci école di jàngi dem yàlla nattu ko mu yàq ay yéreem foofu ku mu am da nga koy daw ka koy jàngal sax du ko bëgg a laal ña mu dendandool ca biir duñ ko bëgg a laal ñëpp dañ koy génne ku mu dajal ci yoon wi doo ko bëgg a laal waaye bu yeggee ca kër ga même bu fekkee waa kër gi kenn du ko ci nangoo laal waaye bu songee yaayam nag yaayam gàttandu ko
ak nu mu mën a mel yaayam dana ko jël dem defar ko ba mu jekk mu dellu siwaat ko loolu yërmande yàlla ji wala sax ëpp na loolu kon yërmande yàlla yaatu na waaye nag du tey ñun tam ñu di ko bàyyi xel xam ne foo déggee yërmande yàlla gi inna azabi la shadidan ci wet ga kon nag loolu jar naa bàyyi xel ñu xam ne ni ñuy yàlla amee yërmande ba dox ñu weeru parce que lii yërmande moo ko waral ndax weer woo xam ne teraanga ak yiw rek lañ ciy jële yërmandeem gee ko waral waaye noonu la amee tamit ay mbugal yu mu teg ñi nga xam ne ñu ngi jéggi chartam yi parce que mbiri àddina yi rek bu ci ne am na ay règlement yu ñu ci teg yoo xam dañ ne ku ko jéggi ñu duma la même mbiri àddina yi kon nag rawatina loolu yàlla kon nag ñu bàyyee xel noonu yërmandeem bi am na waaye mbugalam it kon daal yërmandeem bi ci weeru koor gi itam ñu ciy campagne dara nekk affaire safara ñun bokkuñ ci Sénégal moom bokkuñu ci jullit du dugg safara bu jullit du dugg safara ak lu mu mën a def du dugg safara waaw man lu tax yàllaa ko wax yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusikum laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru dunuba jamian inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi nag waaw déet lu may firi boobu ñaar xam nga itam lii fële la man li may wax. waaw mooy fi nga xam ne yërmande. te ma wax sànq gàddaay gi nga dem jëli li ma leneen indil ko tegal ma. déedéet indi ma leneen de. dama ne da ngaa jaawale say daal parce que ñaari aay yi ñoo bokk nekk ci alquran da ngaa jaawale say daal. déedéet waaw boobu nga wax. yéefaree ko moom ma ne. boobu nga wax yéefaree ko moom. yéefar dina def shirk. nga ne yéefar bu bokkul ci diine ji. yàlla boolewu ko ci dara. yàlla kay buy topp. waaw ñi def shirk kon comme duñu yéefar lan lañ. déedéet. parce que kii ñi def shirk nag mooy. kii def shirk mooy ku gëm ba pare. déedéet dama ne déedéet ku gëmul mënul def shirk ci àddina ku gëm du ci. déedéet ku gëm ba gëm ne yàllaa ngi ci xolam. ba rax ca leneen kooku la ñuy àttee ku def shirk. déedéet waaye ki gëmul dara moom kenn du ko àttee ku shirk. déedéet yàlla dafa ne innal mushrikuuna najasan ay al mushrikuuna aslan. waaw laa far'an. man nga xam ne seen cosaan comme Inde ñoom am nañ millions yi yàlla millions yi yàlla lañ am te dañ koo juddoo jógeen ci islaam dugg ci loolu ñooñu ñooy mushrikuuna aslan seen cosaan mooy shirk. léegi kon laa yaxfiru an yushraka bihi laa bëgg nga leeral ma ko kon. baatu laa yaxfiru leer na inna llaaha yaxfiru an yushraka bihi minal mushrikiin. waa léegi ku dul jullit lan la ko yàlla di jéggale. c'est-à-dire baatu bu jéggal bi nga wax xam nga da nga wax ñaari baat. qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia muy benn aaya baatu xufraan nga wax ma déggaat baatu inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi léegi nag comme ñaari baatu xufraan foofu nga toll. dama lay laaj. kon foofu nga toll. dama bëgg a xam. kon foofu nga toll. bu subaa nga ñëw ci kër ga xale yi jàngal la. déedéet yow laa bëgg a laaj parce que yow laa bokkal jotaay. déedéet comme ñaari xale yi tooguñu wax. xamoo fi yàlla mais sëñ Niass man pour man xam nga. ma ne njéggal yàlla boobu. waaw mooy ki nga xam ne passager la moog ñëpp a yem. yore biyam ni ñëpp. nga ñëw jëlee ko fa yóbbu ko salon d'honneur mu toog ñeneen di rang waa ji di xool kii seen i passeport mu ñu ne ko kaay xale bu rafet mooy ñëw salon d'honneur jël ci yow loolu nee na looy naan lu seddam lu tàngam lu saf suukaram lu saf xorom ba pare ànd ak yow ba ca avion ba boo duggee ci avion ba classe bi nga ne ki nga dend li yéen a yem képp. waaye à l'origine traitement VIP mooy njéggalu ku gëm yéefar jullit traitement VIP lañ koy defal amma yéefar boo demee ci aéroport ba am na ku doon roog yore passeport am ba mu fa jógee demul ci avion ba xanaa xamoon ne am na ay violon ci suuf li ñuy wax di violon ci tubaab sax waaw violon donc ñu dugg leen foofu ceere leen dugg leen ci tëj leen te ñoom avion leen taxoon dem. mais dama ñooy mushrik ya pour ma teg ko fii ci àddina mushrik yi ne yaa ngi rang ci avion bi wàcc kii wàcc ñu yóbbu ko ci kaso bi kii wàcc ñu defal ko salon d'honneur mu yëg ñu bi këram. léegi kon mushrik yi ne dañuy dem aljanna ñoom. duñ dem fenn. waa léegi kon lan la ñuy doyee baatu xufraan bi laa bëgg a xam jéggal gi nga tudd koo xam ne bokkul ci yoonu àjjana lu muy tuddee mooy xufraan bi mooy traitement VIP wax naa la ko. waaw moo tax ma bëgg la ma wax la ne la xam ne xam naa àjjana lu mel. ah bon. waaw loolu moom laal la. déedéet ci kay. déedéet man loolu du ma ci dugg. déet waaye dem ñëwaat du ma ci dugg. certification yàlla baa ngi fi. waaw. li ñu def man li ma ko bëgg a laaj maa ngi ñëw ci ma ne maak Sidi Lamine du ñu maanaam du ñu seen sax du ñu xetu sawara sax du ñu xeeñ moo ko bind li yudhiba ankum rijza ahlal bayti yéen néegu yonent bi wa yutahhirakum tathiira
moo leen di laabal ba ngeen seet wecc yàlla lu mu laabal tilim xaj na fa. d'accord dafa am benn wax boo xam ne nii. bi tey avant ngay continuer ñu wax ne Pa Assane Ayoba Maam Khady ak Aliou Sow ci ngeen bokk. seen àll war naa bëtt bu ngeen ñoom ñii kenn du ci non seen àll war naa bëtt ba ngeen wax ñii kenn du ci dem beneen bu ci des papa man waa papa waa papa man beneen bi ci des bi de xam nga tey ji may bi de baal ma bala moo dem man bi may wax ba léegi tuddaguma baatu safara dama tudd ne yàlla ni mu yërmandeem gi baree noonu la amee tam mbugalam ci wet gi baatu safara tudduma ko man du ma utiliser sax baatu safara ndax xaw ma ku fay dama ku fa demul waaye mbugal yàlla am na ko ni mu amee yërmandeem foofu laa wax ok man ci ay kàddu rek laa koy laaj alxuraan bu dee ñun ci dañu ko doon jàngalee mooy li ñu koy déggee ci wàllu mantiq fu mu waxee safara dana walil kaafiriina azaabu naar yéefar yi safara lañ jëm amul fenn fu mu waxee ne muslimiina wal mu'miniina azaabu naar amul. ok waaw wax na musallina waaye wax na musallina waaye wax na musallina tudd leen wayl Mohamed ma ne wax na musallin tudd mbugal ci ñoom ñen na ci musallina yi waaye musallin am na ci rek déedéet waaye musallina yooyu ñoo doon julli yéefar la ci jublu léegi Mohamed may ma tuuti mu yonent bi ñooñu duñ jullit ji nga yonent bi mbooleem lu mu indi fekk nañu ko ji nga boo demee sujjóot ma nga am ca Tibet ca kii bouddhiste yi dégg nga boo demee Inde am na ci xeet yu ko am yahud yi dañuy sujjóot di rukkoo yoonu ci àlla islam Isa dafa daan sujjóot di rukkoo donc xeet yi nga xam ne ñoom muy wax mooy ñooña alladina hum an salatihim saahuuna kon loolu baat boobu bu xeetu yonent bi moom yéen bu ñu nee julli da ngeen ne yonent bi mu mel ni nga ne ku ñuul rek nga ne Sénégalais am na ñu weextaal sama yaay ci la bokk ak ñeneen dégg nga kazaalika France am na ñuul ko boo nee réew nit ko weex pourtant am na ñuul ko kon mais doom may tuuti parce que ma ñëw Aliou man daal bépp nit boo xam ne da ngaa wax ne jullit dana dugg safara ñëwal woon foofu sax laa bëgg a ñëw benn jullit du dugg safara waaw léegi bàyyil ma ñëw ak lu mu mën a def sëñ bi Niass foofu laa bëgg a ñëw ci baat boobu mu wax parce que tey boo taxawee nga ne benn jullit may ma tuuti nga ne benn jullit du dugg safara am na foo ko teg moo tax nga wax loolu mais tey jii sama zaar gii nga xam ne déedéet sama zaar gii nga xam ne waaw bàyyil ma ñëw waaw bàyyil ma àggali papa sama zaar gii nga xamante ni mun nañ laa dégg toj dëkk bi def lu leen neex est-ce que loolu dina leen encouragé kon lan moo tax ñuy jaamu parce que bu fekkee ne jullit doy dugg àjjana mais jaratul ñuy jaamu c'est-à-dire foofu laa bëgg nga leeral mooy jullit sax bu dee kan mooy jullit kan mooy jullit aussi mën naa la koo leeral ci àddina bi ñaari borom oto daw nañ mbëkkante wala ku ci nekk am ko mbëkk kii dafa am permis am assurance léppam nekk norme kële amul permis amul assurance amul visite technique kii lañ ko ne demal nga ñibbi sa kër kii ñu ne ko kaay ñu jàpp la te pourtant même jëf ji lañ def il faut pas que ngeen suñu ñàkk dégg di yegg ci jëf ay amalgame yu dul jeex du xaaj. yàlla mais papa ñaar ñooñu bokkuñu de. ñaar ñooñu bokkuñu de waaw naa la wax benn baat naa la wax benn baat su fekkee ne doyu la. boobu buntu ñu tëj ko dem ci beneen ma xam ne mënuma laa déggal dégg nga. waaw ñu dinañ ñëw non defal naa bàyyi mu ñëw bàyyi ko mu ñëw awa bàyyi ko mu ñëw acca yàlla ba muy defar àjjana ñan ñoo tax mu defar ko d'après yéen ok doomu aadama yi jullit ñi ci biir doomu aadama yi jullit ñi parce que yàlla dafa lebaloon nit ñi àjjana démb lan mooy mandargaay jullit kan mooy jullit la kese oo na Muhammad rasulullah loolu yoon bi wax de waaw nee na képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sa deret dagar na maanaam lépp lu araam ci def ko jullit araam na ci yow lépp lu ñeel jullit ñeel na la waaye yéen di leen yàlla leen may kaddu ngeen biij